asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñeenti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci altine ji rafetul ci dara. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ma ko gën a xam. allahumma axfir li xatiati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta aalamu bihi minni. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane naagu na ci way julli ñi ñu koy jaamu ci dunub arab yi waaye nag naaguwul ci yàq seen diggante dugal ci ak noonoo ak fitna. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ash-shaytaana qad aysa an yacbudahu almusalluuna fi jazirati al-arab walakin fi taxriisi baynahum rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, timis juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, gee juróom ñetti waxtu bu tegal juróom ñaari simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar, di so juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.